Info 228 du Sénégal. seen bi leen jox xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci seen site internet bi di Info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne say na rek yéen a ngi suivre chaîne bi li dañuy dooree suñuy xibaar ci mbir mu doy waar moo xam ne xew na fële ca Maroc mel ni lu xewoon fii ci Sénégal ni ki démb fële ca Ngor muy ab immeuble boo xam ne daal dinay daanu loolu nag mu jur mbir mu doy waar maanaam moo gën a sax doy waar li nga xam ne xewoon na fii démb ci Sénégal mu jur ay bakkan yoo xam ne daal dina rot fële ca Maroc muy lu toll ci juróom-ñeenti bakkan daal dina lot ci gàtt-gàtt ak juróom-ñaari nit yoo xam ne am nañ ay gaañu seenu mettit foo ko natt weesu na fa. dañuy continuer suñuy information ci cybersécurité kii ñuy wuyoo ci turu Khalifa Ababacar Khoureychi Ba moom nag daal dinañ koy def garde à vue fële ci cybersécurité. lan moo waral lu ni mel ba tax ñi daal di koy def garde à vue ci ñaari nit yoo xam ne daal dinañ koy pelante ci foofee ci cybersécurité ba tax ñi placé ko garde à vue kenn ki mi ngi tudd Mame Boye Diao ngir toppee ko diffamation ak ku ñuy wax Moustapha Sow kon nag mu nekk mbir mu doy waar kii di Khalifa Ababacar Khoureychi Ba ngir lan mbir mu doy waar loo xam ne dañ koy toppee ngir benn vidéo boo xam ne publié woon na ko ci TikTok kii di Moussa Sow mooy topp ci mbir moomu daal di wax ne kile di rapportkat bii daal daf koy tuumaal. dañuy jeexalee suñuy xibaar ci kile di Abdou Nguer ginnaaw bi nga xam ne jàppoon nañ ko lu mat ay semaine mi ngi nii ci kaso ba ginnaaw boobee ba léegi nag nee na tey jii naal dafay grève de la faim bu jëkkandikoo suñu naataango yi moom di Abdou Nguer nee naa dafay grève de la faim ngir naqaru lu ni mel li nga xam ne teg nañ ko daal di koy tëj ci foofu la ñuy tëjee suñuy xibaar mbokk ñu la jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokki Info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér te wóor